bi mu gisee ak ñi mu giseel dafa sonn lool ci bëgg a gis ñi bàyyi ko Touba ndax nee na daf fee dégg lu tudd Touba te moom mi ngi tudd Touba ay waajuram ñoo ko tudde woon mu bëgg a laaj nag ba xam Touba googu muy dégg naka la demee ak Touba gi nga xam ne mooy aw turam bi mu ko laajee ñu xamal ko ne ko yow waxal Touba gi ñu la tuddee yow lan la tekki ci yéen mu wax ne ay waajuram nee nañ ko Touba de gi ñu la tuddee yow garab la goo xam ne dafa nekk ci àjjana di garab goo xam ne dafa def ay bàngaas yu bari yu bokkul kenn ku ne ci sa këru àjjana dafay am bàngaas bu ca bàyyikoo ñëw ci sa biir néeg fekk la fa bi mu ko waxee ñu ne ko loolu de mooy Touba gi ñuy wax noonu itam mooy Touba gi sëñ Touba tudde Touba te moo nekk ci alxuraan ndax dañ ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa xusnu maab Touba googu ni mu ñu ne ko ni mu demee dëgg-dëgg mooy bu alaxira ba jaar-jaar yi nit ñiy jaar dafay bari ndax poste contrôle yi dafay bari fii da nga fiy jaar ñu seet lii nga daa def fii nga jaar fi nga xam ne benn bis la waaye dafa gudd ba mat juróom fukki junniy bis te waxtu wu nekk yaa ngi ci luñ lay def moo tax buñ ci noppee bay war a dem àjjana coona ak fagg ak xaw a bekkoor day am ñu bëgg a taxaw ci genn ker goo xam ne dañ fay noppalu ba fàtte coono lee ñu weesu jëlaat xalaat yi dugg àjjana garab googu moo tudd Touba moo tax ñu ne alladina amanu wa amilu salihati Touba lahum wa husnu maab kon gone googu kon mu wér ne Touba genn gi lañ ko tuddee yàlla da koo dogalut waaye dafa waxoon ne day dem ànd ak ndeyam ak baayam ndax ñoom ay jullit lañu jigéen du ànd moom dong di dem fenn waaye day dem wax ko ay bokkam mu ànd ak ñoom ñu ñëw fekk nu fiñ ne ziyaare nu xaj na adresse yi la xamul xaj na lan fa gaaw a jógee tax waaye mbirum gone googu noonu la demee. sart yiñ ne bu nit dëkk melee moom lañ nangu bu dee fukk nga wax ñaata nga ci am Touba nag dafa romb fukk yi ba jàllaat ci yeneen mbir yoo xam ne far xel àggagu ci woon ñu far génne ko ci xëccoo bi ber ko wax ne royukaay la wante nag dañuy soxla waxtu wu nekk nag li nga indi ci ay mbir da nga cay boole wax ku ko bëgg a jëfandikoo feneen nuñ koy defee fekk loolu liñ ci jublu mooy muy njariñ lu tas loo xam ne ñëpp dañ koy jëriñoo foofu fa la jëkk a tontoo loo xam ne du jar ma di ko baa ma waxoon naa ko sànq fuñ ko fi laajee daal la ma tontu mooy bu dee ci wàllu ciment ak fer ak natt ay mbedd yu jub defe naa yéen tubaab yi yéen a nu ci raw ndax ciment bi yéen a koy liggéey fer bi yéen a koy liggéey appareil yi ñuy natt yéen a ko liggéey wante li ci doy waar mooy taxul ngeen am lu mel ne Touba kon nag liy wuutale Touba ak foofu mooy dellusiwaat ci bàttin ak sëñ Touba loolu lay doon leneen li ci am nag ci mën a jariñoo Touba mooy Touba terewuñ ko kenn ku fa bëgg a dëkk boo ñëwee nga dëkk fa waaye nag mu mën a am fu mel ne Touba moom te ñaari yi amul kooku bala ma koo nangu dama koy gis waaw loolu moom benn tontu bi lay doon ci mboolem fu ñu ko fi laajee kii xeeti laaj yu ne nag laaj nañu ko waaye bu ci aju ci boobu nga xam ne moom la journaliste américain boobu laaj noonu la demee bu canadien bi même journaliste boobu laaj na ma yoonu murit ku ci nekk ak ndigal yoonu murit ak ndigal koo xam ne da ngay murit te ndigal niñ ko feeñale ci document bi mooy loo xam ne ku ko dégg da nga koy jëfee mu ne bu yàlla dogalee am ku dégg ndigal bañ koo jëfee lu ngeen ci xalaat murit it bu nekkee murit ba yàgg mu bëgg a doon leneen yan mesure la ñuy jël pour kooku bëgg a jóge ci murit dem ci leneen laaj na ma it lanay wàccukaayu jigéen ci yoonu murit laaj na ma itam dégg na ne Touba musique ak yooyu du fa am pour féexal xol lan la Touba am ci lu ñuy féexale xol waaw yooyu laaj na ko jërëjëf murit léegi ma jëkk ko tontu ci ne ko murit bu dégg ndigal bañ koo jëfe ba jonni jëmmana ji may waxeek yow moom mësta am gannaaw bu loolu weesoo itam murit bu nekk ab murit ba yàgg mu génn ca defi leneen moom it xamaguma ko waaye nag ma ne ko ma fekk si la ci li nga wax su yàlla dogaloon loolu am dañuy dellu ci baatu murit li muy tekki al muridu mooy koo xam ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem kenn forcé wu ko ci volontairement la ci duggee moo tax nag nit ki bu fekkee ne li muy dugg da cee dugg ci coobareem su yàlla dogaloon ñu digal ko ci mu bañ a jëf mbaa mu ne day génnaat dañ koy bàyyi mu génn
waaye lenn lu ñuy def lu contre ko amul. bu bëggee génn day génn buñ ko digalee ndigal li ki nangoo tax mu jib ma fàttali ko ne ko boo seetee alxuraan bi muy soog a wàcc te kenn gëmagul yàlla mboolem appel bu lislaam di def day wax yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ndax booba kenn gëmagul ñëpp a yem waaye naka ñoo am mbooloom jullit mu bari bu appel bi ñëwati ñi gëmul taxut ñuy wax dañ naan yaa ayyuhal ladina amanu yaa ayyuhal ladina amanu looloo ko xajjale ak yaa ayyuhan naasu bi kenn gëmagut la biñ gëmee ba bari ñoo xam ne ñee lànk nañ ñi lànk ñu bañati leen wax moo tax ba tey ndigal kii gantu taxul ndigal a jóg kii nangu tey jëfe moo tax ndigal a jóg noonu la demee ku dem ba bëgg a génn nag te fekk li nga duggoon al muridu lu ñuy dugg ci coobare la tudd boo bëggee génn ci coobare nga génn moo tax loolu laa ko tontu moom ci ki bëgg a xatti ndigal ak loolu mu laaj ma it ne ma ndax jox nañ foofa jigéen àqam ma ne ko man fii lay déggee ñu naan jigéen gone mag mu bari at handicapé yooyu xajjale yooyu nun nit la ñuy wax nit nag pour nun mooy koo xam ne bu taxawee bopp bi day féete kaw tànk yi féete suuf boo xasee yor boobu forme même boo dee dof bi jox nañ la cirub nit waaw waaye nag naan jigéen ji ak góor gi ak mag mi ak gone gi nun dañoo xamut loolu nun aqi doomu aadama lan am xam te dañ koo jox ku xas ba doon nit ngay góor am nga ko ngay jigéen am nga ko ngay gone am nga ko ngay mag am nga ko ngay nit ku nitewul sax danañ la wutale ak xar yi ndax nit nga mu laaj itam ne foofu desu fi déglu musique desu fi def nangam kon yan la ñuy féexale xol ma ne ko dañoo am Serigne Touba dafa bàyyiwul dara dafa liggéey ay xasida yoo xam ne xasida yooyu it am na ci yoo xam ne ci nekkam dafa am ay daaj yu ñu koy jàng yoo xam ne dafa wax ne am na ci bopp ci moom ci boppam lañ ko jëkk a dégge mu di ko jàng mu wax ne malaayika yi ñoo ko jàng mu dégge ko ci ñoom mu wax ne nañuy jànge noonu xasida yi ma ne ko loolu nag lu neex la ci murid yi ba wuutu musique am nañ ko ci yi nga xam ne bu dee ay xewi jàmm ci lañ koy dégloo am nañ ci yoo xam ne bu ñu nekkee ci naqar moom lañ cay déglu dem nañ ba cigarette ak sàngara ki nga xam ne yëpp dañ koy tere Touba lu ci ne wu am na lu ko wuutu loo xam ne ca ña ko bëgg moo leen dàqal loolu mooy café Touba waaw café Touba bi foofu moo nu dàqal noonu sàngara waaw gura ak tàndarma it moo nu dàqal tux cigarette foofu ci Touba moo tax mboolem lu ñu fa tere am na loo xam ne boo fa nekkee doo toog loxo kese da nga am foo ko wutale waaw dama ko fàtte woon laajte boobu journaliste boobu laaj na ko foofu waaw kon ba tey ci interview bi am na benn journaliste bu laaj moom ma mujj a laaj moom ci hôtel bi la ma fekk laaj na ma ne ma ndax xalifa bi niñ koy tànnee Touba dëppoo na ak démocratie ma ne ko loolu dañuy dellu si ci baatu démocratie baatu grec la li muy tekki mooy xukmu champ bi champ bi maanaam nit ñi nañ leen di atte ñoom ci seen bopp nañuy atte seen bopp ca na atte ba gën a rafete buñ leen bunduxatal bu leen kuñ bëggut di atte bu ñu fekk koo xam ne moom lañ bëgg it mu bañ fa ne ma ne ko loolu la baat biy tekki ma ne ko nag nan jëkk a ñëw ci baat bi valeur boobu ngeen ko jox nag aggu fi ñu baal ma ndax baat bu am doole la ci àddina waaye li may wax rek dafa am baat yooyu tolluwaaye ko andi bu nu seetee waxtu wi nuy soog a moom suñu bopp ci at yi juróom benn fukk yi baat boobu bëriwutoon ndax boobu réew yi nekk benn parti moo fay ne te dañoo accepté woon loola toléré ko mu mel ne lu jaadu la lu am la mu jub ci xel itam li indieti ñu ne dañoo war mu bari loolu it dañoo doxati ba àgg fa moo tax mu wóor ma ne danañ dox tuuti baat boobu dootuñu ko jëfandikooti moo tax ma ne ko baat yi nga xam ne dañuy xew di xewi nun tënkuwuñ ci wante ba tey comme ci lan toll nag te jeexu jógagun fi ma ne ko ma fekk si la fi tontu la démocratie mooy koo xam ne ña ëpp lañ ànd ma ne ko bu dee Touba kon da ngeen a bëgg ne xalif bi bu taxawee keneen bëgg a nekk xalifa nañ seet ka ci ëpp ay carte ñu jox ko ma ne ko loolu mooy démocratie dafa am nag lu am Touba loo xam ne amagulu tur ci yéen mooy kenn bañ a bëgg far waaw xam nga bu kenn nekkul candidat kooku woowu defin amagul tur ay candidat yu bari ñu seet ka ci ëppale waaye ku ne kii am a gënal sans bopp loolu moo am Touba ndax koo ca gis ne ko kay doon xalif dalay wax ne la xalif bi yilif ma moo ma gënal man ma yilif ma ne ko loolu amul tur li ci des mooy démocratie mooy lu ñëpp tolloo ak kon bala caa kenn jot na ko yeyoo mooy am réew état bi def fi def courant def ndox
def sécurité def lépp kon ña dëkk réew ma ñëpp a yam kon balaa kenn jël mbir mën a fekk da ko yooyoo bu dee Touba nag moomeel dafa am li ñuy wax moomeel moom sa yëf ci lu jub mooy xalif bi dafa am ab dëkkam andi fa ndox ba mu doy te kenn du fay mu andi fa lampe ba mu doy te kenn du fay ku ñëw boo fa jëndee loo lekk mbaa loo naan yow la neex ku ñëw mu jox la loo lekk ak loo naan ak foo tëdd ak foo nekk foofu kër la tuddul dëkk kër nag borooma ko moom di su ko watee waaw ma ne ko kon ci wàllu ñaari wàll yooyu moo waral boo ci seet rek mooy dox Touba bu dee ci ñiy seet mooy keneen daa bëggul amuñu candidat bu dee ci ku moom sa yëf it dañoo moom seen kër ku bëgg a dëkk nag ñu ne la kay dëkk moo tax loolu ñu démocratie noonu la fa demee mu laaj ma ne ma kon nag dafa mel ne yéen bu dee ci fu mel ne Amérique gi ma dëkk kenn ku ne da ngaa moom sa bopp am sa liberté lu la neex def lu la neex wax kenn du la artu kenn du la def nangam yéen nag dafa mel ne foofu moom mbooloo mi ñoo àndandoo jox nañ mbooloo daal gëdd goo xam ne kenn ku nekk du beru ma ne ko loolu it xaw ma loo bëgg a wax waaye anduma ceeg yow ndax da ngaa juutal doxin wi mbooloo lu mu bari par kenn ñoo àndandoo mu ne boo dem am na unité booy tudd boo ne 200 milliards ci franc nga wax kon ay franc ñoo dajaloo soog a nekk milliard bi saaku ceeb bi ay fepp àndandoo ba nekk saaku bi moo tax sunu borom wax ci alxuraan ne wa man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamian ndax wenn fepp ceeb bi boo ko tuuree dañu lay considérer ku tuur ceeb bi ndaxte ay fepp àndandoo di ceeb bi moo tax boo teralee kenn nit teral nga ñëpp boo reyee nit mel na ne rey nga ñëpp ndax nit ñi ñoo àndandoo ma ne ko moo tax noonu tàmbalewuñu ci kaw nag wut si suuf ci par kenn lañ def kenn ku ne daal defar nan la ba nga mën a ànd ak sa morom loolu nag mi ngi mel ne saxaar guy dem goo xam ne wago wu ne dañ ko wutal support boo xam ne maye na am lu lonke ci moom wago wa ca desit am support bu nangoo lonk ci leneen noonu la ñuy liggéeyee noonu taalibe yi par kenn taalibe bu ne am na loo may sa morom ba mën a ànd ak yow am na lu la sa morom may ba mën a jokkoo ak yow loolu nag bi ñu ko defee moo waral bu ñu àndandoo mel ne genn kurus gu ñu nos waaye nag ci par kenn lañ ko tàmbalee wuñ ko ci kaw wut ci suuf Touba nag binduñu ci ne tous les droits réservés pour waa Touba déedéet maanaam ku bëgg bu yeboo nga def wante bu boobaa damay dellu si waat nag ci ne da nga ko dul mën a def waa ñi waa kër Sëñ Touba ñu ngi koy def fi ñu toll da nga gis genn kilifa murit mu dem ci àll ba fekk àll boo xam ne ndax moomeel gi da ciy am solo àll boo xam ne yaa fa jëkk yaa foofu aw sinuñ dagg garab ya fa ne waxuma nga ñëw ñu xajal la da ngay fekk fu dara newul nga dagg la fa nekk ruuj ko gor ko andi fa sa njaboot goo xam ne it yaa ngi ñoom rek dëkk fa yëg la ne it yaa ngi fi te it du neex ci tàmbali day metti ndax ab dëkk mën laa ñëw andiwaale fa liñ soxla ci dëkk nit kaa fay jiitu coono fekk ko fa mu fekk fa coono di jàggoonteeg yooyu bu ko coono ya manee mu daw wacc fa coono ya bu manee coono yi dëkk fa dàq coono yi yooyu yëpp nag dafay laaj mooy li ñuy wax durabilité loolu dañ koy sart ci dëkk loo xam ne doo ko def ci benn bis rek mu aw yoon nga ne kaay leen jël te fekk accès gut ci foo xam ne boo accès day yàquwaat moo tax mi ngi am waaye ni muy amee da ngay daal di gis ne lépp dellusiwaat na ci Touba moo tax liñ ci gisagoon daal mooy njabootu sëñ Touba yi di ay doomam di ay taalibeem yu mu gërëm ñi ngi dem ci biir Sénégal di fa fekk fu kenn nekkul ñu gor ko nekk fa di fa jaamu yàlla nga xam ne jublu gi mooy jaamu yàlla di fa liggéey di fa daan seen doole ba dàq fa coono nof lay fekk leen fa loolu mi ngi am ndax nag keneen ku dul jullit te doo murit loola jaral loolu dana am loolu mooy laajte bi ndax ñoom nattukaay bi ñu am mooy li ñuy wax humanité te humanité boobu moo yóbbeeti mu ñu jaxaseeti ko xàjjaleeti ko di seet luñ ciy jox góor ak luñ ciy jox jigéen ak luñ ciy jox gone ak luñ ciy jox ndaw waaw kon ñoom balance bi ñu jël di ci peese muy humanité taxul mu mën a régler seeni jaaxle moo tax fokk ngëm da koy lal ak njullit da koy lal ndax leneen lu mu doon jiitu woon nañu fi te ñu ngi doon dund coono bi di am bëgg-bëgg bi te taxagul te yor nañ moyens yi itam surtout loolu yor nañ moyens yi gannaaw yor nañ bëgg-bëgg gi yor moyens yi lu tee solution bi ñoom ñu mën koo am moo tax dafa am lu leen manqué mooy ngëm moo tax yaakaar naa ne mënumaa jàpp ne ak Touba te waxuma ko ngir naan Touba wërta am morom du loolu
en tant que expérience bu ñu war a joxe wala am mbir mu ñëpp war a bokk mooy wóor na ma man ne deesu dégg ab dëkk boo xam ne dana mel ne Touba te tënkuwul ci lislaam tënku ci gëm yàlla ñaan yàlla ba yàlla nangul ko dégg nga mu liggéey bu toll ne bi Sëñ Touba liggéeyal yàlla nga xam ne loolu dafa tax mbir mi mën a am ci loolu rek nag lay mën a amee. laaj na it sëñ Moustapha Saliou diiru délégation bi mu nekkee Istanbul ndax amoon na ay bailleurs de fonds yoo xam ne Touba soxal na leen lii la leen tontu moom ñoom journalistes yi. bailleur de fonds nag moom ku yor xaalisam di wut koom-koom nu mu yokkoo la kon kooku jërut ngay nekk ne nangu na ak nanguwut moom fu mu gisee lu woom loo xam ne da ci du def ngir yàlla moom waaw xamut ngir yàlla day def ngir dara ñëw kon moom fu mu gis marché boo xam ne am na ca kóoluteef ci wàllu mu nekk lu stable ba pare di nekk rentable loolu moom fu mu ko fi gisee moom bu doon feneen nit dana fa dem te loolu moom am na Touba kon nag genn wàllu laaj bi moom moo mat a tontu mooy ndax Touba dana nangu ko soppi ngir nga di ko dimbali sàng bi sëriñ bi di wax di soññi màggal gi waxaat na ne mi ngi sant taalibe yi te di leen yëgal ne noon na leen li feeg laajagu leen dara mooy seenu joxe daa jiitu moom mu di leen laaj wax na ko sàng nee na it kon seenu joxe gi jiitu na soññ gi kon nag noonu lottu gi daf ci amul goo xam ne dana tax ñu duñu imposer seenu doxin kooku moom du am waaw ñaareel ba itam Touba dafa am caractère u diine ak bu murit gum yor goo xam ne moo tax mu mel ne mbubb moom moo wax bu ñu sàgganee ñu soppi ko nu daal di yem ak ñëpp moo tax luy dugg Touba day doon loo xam ne na fa addiyee duggee rek mu dugge ko fa teg ci loxol kilifa gi moom guddeeg bëccëg mi nga xalaat la war a am Touba yàlla fa jaadu fa ñu nangu ko fa ma ngi koy jëf waaye nga dikk nag wax ne lu mel nangam laa fi bëgg a def te nii laa ko fiy defee loolu moom buñ ko defee doon ko nangu te lottu gi ñàkk lottu gi nag moo nu dimbali ci kenn du ñu imposé loo xam ne soxlawuñ ko. li nga xam ne benn tontu laa ci mën a am mooy wóor na ma ne délégation officielle jóge na Sénégal dem Istanbul wante bokkunu waxtu wuñ fi jógee dem Istanbul bokkunu fu nu nekk bañ nekkee Istanbul bokkunu ay liggéey yu nu doon liggéey lii privé la lee di officiel bokkunu ay liggéey ak fu nuy liggéey ci Istanbul bokkunu waxtu wu ñu jógee itam Istanbul moo tax dëgg-dëggi délégation boobu lam fa nekkee kooku moom dese na ma leer moo tax sama xam-xam yépp man maa ngi ko jëmewoon ci lii ñu ma santoon muy délégation Touba daal moom maîtriser naa ko te mën naa cee tontu. su fekkee ne amul beneen laajte kon te yaakaar naa ne noonu la kon maa ngi leen di dellu di gërëm di leen sant ci may gi ngeen ma may ma mën a leeral li nga xam ne au ma woon occasion man koo leeral may itam waa Sénégal ñu am lu leen leer ci li nga xam ne moom la rawatina bokki talibé murid yi li nga xam ne seen délégation bi Serigne Saliou Mbacké yebaloon Istanbul liggéey na ko fa ak la ci juddoo loolu may ngeen nit ñi ñëw xam ci la nga xam ne moom lañ ci war a xam noo ngi leen di gërëm te di leen sant te di leen ñaanal yàlla dimbali leen ba li nga xam ne mooy njëriñul nit ñi ak njëriñul xel yi war a jubbantiku jooyantiku lépp yàlla di ko jaarale ci seen loxo ca nam gën a nekkee jàmm akub déggu akub juboo ci barki Sëñ Tuubaa Tuuba arasa allahu taala min kulli makruhin wa maxuufin bi jaahi man haajaral qaa'ilu ilayha li ihyaa'i